السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. mbokki jullit yi ñuy déglu te di ñu dégloo fii ci Al Amal TV ci waxtaanu fajar yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di ñaan sama kàddu yi fekk leen ci jàmm di ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. tey sama jigéen ñi laa bëgg a laaj ci ñetti laaj. su ma nee jigéen ñi nag mooy jigéenu jullit ñi. laaj bu njëkk bi, lan moo tax jigéenu jullit buy ziyaara ji ab sëriñam day yiw, day sol lu jot, muur boppam, mel melokaanub jullit? lan moo tax jigéenub jullit bu nit faatoo mu koy jaale ji day sol lu jot, muuraay bu yiwe, dem jaale ji? lan moo tax jigéenub jullit buy sëy yi moom mi sëy yi day muuru ba kenn du ko xàmmee, ka koy topp day muuru ba kenn du ko xàmmee? ñett yi lan moo tax jigéen di ko def te budul ñett yi mu sànni muuraayam, sol goo xam ne nii lu yiwe, sol gu xat, sol gu yaraax, sol gu gàtt, sol goo xam ne ab yaaram du ko mën a xool? lan moo tax jigéenu jullit di def lii? man nag bi ma ko xoolee ba xool ko jàngat ko ci côté yu bari, dafa am jigéen ñoo xam ne nii ay jullit lañu waaye yàlla da leen a nattoo ñu ñàkk a jàng diine. am na sax ñu jàng diine ba noppi yàlla nattoo leen ñu ñàkk jëfe lañu jàng. suñu environnement, suñu réew di Sénégal, dafa bari ci doomi aadama yi, moo xam ab sëriñ la moo xam ab taalibe la, ñoo xam ne dañoo gëm ne muuraay du lislaam waaye aada la. loolu njuumte la. da ngay gis sax kër goo xam ne dañuy wax ne boroom kër ga kilifa la ci diine, ay soxnaam ak i doomam ak i taalibeem kenn du muuru, waaye sax dañuy mel melokaan boo xam ne day wóor ne ni ñu mel jaaduwul, waaye kenn sañu ko wax. léegi sax nga dégg ci télévision ab sëriñ boo xam ne dañuy wax ne ab sëriñ la ci diine muy contre muuraay, te xamuñu ne muuraay alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo farataal ci bépp jullit boo xam ne jigéen la te nga majeur. nekkul aaday naar, nekkul aada, nekkul loo xam ne maam moo ko doon def, sët waru koo def, waaye nekkul loo xam ne nitu démb ñoo ko waroon a def, waaye nitu tey dafa war a moderne. déedéet, loolu gisin ak déggin bu ñaaw la, waaye bu ñu war a corriger la. duma leen jàngal ab aaya, waaye ku dem ci alquranul karim da nga fekk yax wu leer nañ ñi ci alquran boo xam ne yàlla moo ci àddu di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko yow yonent bi waxal say soxna, waxal say doom, waxal
jigéenu jullit ñépp nañu sëmbaxtal seeni muuraay mu jóge seen bopp wàcc ba seen dënn. loolu alquraanul karim la. muuraay nag boroom xam-xam yi jàngat nañ ko ba wax nan la war a mel. am na xeeti muuraay yoo xam ne du muuraay waaye muuraayu modd la, wala muuraayu jàpp na ma, wala muuraay boo xam ne muuraayu jamono. gis ku muur ba noppi sol pantalon bu xat wala mu sol ab bodi bu gàtt, kooku bu jàppee ne mi ngi muuru mi ngi nax bopp. wala léeg-léeg nga gis ku muuru ba noppi sol ab sippam bu gàtt, kooku muuru wut. muuraay buñ ko waxee mooy loo xam ne boo ko defee sa bopp ba noppi mboolem yaram wa day daal di nëbbatu goo xam ne kenn du gis la sa biir, waaye kenn du xam forme ba, waaye kenn du gis melukaan ka. day jot, day yaatu, waaye du xat. loolu lañ tuddee muuraayu lislaam. ndax muuraay kat bu la ko lislaam sante mooy nga nëbb sa yaram, waaye nëbb sa yaram ba noppi feeñal ko mi ngi mel ne ku solu ba noppi rafle, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee kaasiyaatun aariyaat. xam nga buñ la waxee da ngaa solu ba noppi waaye solu woo, loolu contradiction la. kon bari na ko muuru koo xam ne nii muuru wut, ndax la tax muuraay jóg moom deful lool. sob sëriñ de gënta màgg yàlla te kenn du ko tëkkaleeg yàlla mukk. dee gi ngay ragal ba mu yóbbee la ci muuraay gu dëll, dee googu faw mu ñëw, nga muuroo nga ñàkk moom. kon suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo la ko sant, yow sama yaay, yow sama sœur, yow sama jarbaat, yow sama rak bu jigéen, yow sama mag bu jigéen, yow sama doomi bàjjan, yow sama doomi nijaay, xamal ne loolu borom asamaan moo la ko sant. te boo ko defee nim la ko sante da ngay am tuyaaba, waaye boo ko bàyyee da ngay daal di am bàkkaar. te muuraay dafay yiwe, même budul woon lislaam, budul woon diine, dafa yiwe lool. moo gën fuuf wuññi sa awra si mbedd mi. te jigéen ñi maa ngi leen di woo ñu bàyyi xel, awra yi génnee si mbedd mi dana leen jural ñaari musiba gi seen digganteeg seen borom la ëllëg buñ ko tuubul ba deewaale ko, waaye geneen musiba gi seen digganteeg àdduna bii. ndax bari na ku feebar fekk wuññi say awra moo tax nga feebar. bari na ku rab dugg fekk wuññi say awra moo tax rab dugg la. bari na ku am problème cat comme niñ koy waxee fekk wuññi say awra moo la ko indi. kon maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala sama kàddu yi fekk jigéen ñëpp ci jàmm, te ñu dégloo ko ak xel te bañ koo dégloo ak xol. te maa ngi ñaan yàlla ku ko déglu mu jariñ la, jariñ ñu, jariñ umma bi yépp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.